moo tax gannaaw boromam la. ñu tënk loolu borom lu boromam lu ñu jógee. boromam nag moo ko jox yonent bi. jëmee ko ndigal nañ ñëw si loolu ba yonent bi yóbbu ko boobu delloo ko boromam. loolu moo tax moom borom li ñu bëgg ak borom kon li yàlla bëgg rek la bëgg suñu. yàlla bëgg rek la bëgg. waaw mu góorgóorlu ci mu góorgóorlu ci suñu kenn kàttan rek. waaw yàlla bëgg rek. waaw loolu juba ci jiitu jub. ndax gàllankoor yi dafa bari lool. gàllankoor yi dafa bari lool. bu dee jóg ak ba bëgg àdduna gàllankoor yi jeex. daanaka day xaw a fekk sax ci diggante ñoo daal xam nañ ni bëgg ko jëlee lépp. waaw bëgg nañoo xam lan la ñuy def góorgóorlu rek. góorgóorlu seen kenn kattan rek. góorgóorlu leen ci jub. te teel rek tax. góorgóorlu fonk seen diine teel rek tax. góorgóorlu gën a xam sëriñ bi gën ko bëgg gën a dëgg ci moom fas yéene koo liggéey lépp lu ñuy def rek lépp lu ñuy def ci lu baax la man damay wax ne ci sama kaal bi daal ko wax ne dañuy jaamu yàlla dañuy jaamu yàlla liggéey la ko sëriñ bi maanaam suñu jaamu yàlla gépp dañ ko war a yoon ci am pastifu liggéey la def ko mu liggéeyu sëñ bi nga xam sëñ bi sëñ ko dañ koy liggéeyal waaw liggéeyal sëriñ bi ci lépp lu baax ci lépp lu mën a doon rek ci yéene ji parce que xol lépp muy def ci lu baax rek ñu liggéey la ñu am ci pastifu liggéey la ko sëriñ bi jaamu yàlla liggéey la ko sëriñ bi liggéey sëriñ bi jaamoo ko yàlla ngeen def lu toll laa bu xat la bu sax bu xóot waaye man noonu laa ko noonu laa ko ndax dëggu ci sëñ bi bu amee rek bu wéree rek loolu dina mën a nekk yaqin ci ne nekkal sëriñ bi moom mooy nekkal yàlla waaye nag sëñ bi dafa jaxase dara ak borom dara du borom wutul dara nekkul ci dara du borom